Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. tey dañoo ñëwoon di def benn réaction jëm ci lu mat ñetti jëmm yoo xam ne dañ ma yónnee seeni vidéo wala ay bien vidéo ñuy réagir ci wax yi nga xam ne ci la ñuy wax. yàlla dogal na maanaam kenn ki moom yàlla dogal na moom xam naa ne man miinuma ko ma gis naa ñu yónnee benn vidéo ñu bind ci kaw comme man dama wax ne jigéen su gisee mbaax comme ni ñu wax règle day julli day woor mel ni moom ci loolu lay wax. kenn ki ci digg bi moom xam naa ne moom li ñuy wax ñun moom dina ko xam parce que moom ab gëstukat la am na ci loo xam ne moom mën na bañ a doon problème moo tax xëy na sax moom li ñuy wax du ci sori. keneen ki yàlla dogal na moom nit la koo xam ne daan nañ jot ay extrait vidéo ñun suñ bopp daan ko partagé ndax wax yi nga xam ne moom lay wax ci alxuraan mu nekk loo xam ne lu am solo la mais nag wax dëgg yàlla wax yi muy wax aussi man dama koy comprendre sans problème yàlla dogal na sax moom def naa ab tontu ci moom ay waxam tey jii nii ab audio ci ñi nga xam ne ñoo ma ko yónnee woon xam naa audio bi na xaw na gudd war na mat ay 40 ay quelques minutes ci yi nga xam ne moom lay wax ba ci wàllu xiraat yi ci wàllu alxuraan ak détails yooyu loolu yàlla dogal na def naa ci ab tontu lii ab réaction la pour wax ci ñoom li nga xam ne moom la ñu wax pour nit ñi mën ko bàyyi xel xam ko xam nga ñoom dañuy faral di ñëw di wax ne atiihu llaha wa atiihu rasula fan yii sax am na ñu may gis ñuy wax maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa ci côté Facebook bi mais ñooñu damay wax ne in huwa illaa wahyun yuuhaa rek doy na sëkk maanaam yonent bi lañ ko wax yu maam moom la mu daan wax mooy lañ ko wax yu waaye doon ay waxu boppam la daan wax su joxee atiihu llaha wa atiihu rasula topp leen yàlla topp ndawul yàlla mais leen kenn du dem ci alquran fekk yàlla di wax topp leen yàlla di wax atiihu llaha wa atiihu nabi wala atiihu llaha wa atiihu muhammad ndax ndaw li mooy message bi ko war lan la mooy transmettre son message amul leneen te yàlla moo koy laaj su ngeen demee ci surat 16 ay 35 ci mujjug aaya bi di laaj ne fa hal ala rusuli illa al balaagul mubiin ndax ndaw yi dafa am lu leen wax lu dul jottali gu leer te yàlla su waxee atiihu llaaha wa atiihu rasul atiihu boobu nekkul topp nii olof moo koy wax topp waaye li muy doon mooy obéissance la mooy obéir au messager te messager su joxee nga obéir ko messager bi léegi fan la nekk débat bi ma doon def wax naa ci loolu soo bëggoon obéir messager bi fan nga koy fekk ndax messager bi moom lu mën a xew bàyyi ko na fi moom messager bi nekkatu fi li ko taxoon a doon message mu ngi fi te moom ci loolu la daan sukkandiku di wax ci loolu la daan sukkandiku di jëf nit ñi bañ ko daan obéir mooy ñam bokkaloon jamono la ko yàlla la nga xam ne moom la ko yàlla di jottaliloo moom lay wax su ko dee wax ñooñu suñ jëfee loolu ndigalul yàlla lañ jëfee ndax moom ndigalul yàlla la leen di jottali du ay waxu boppam la leen di jottali moo tax yàlla di wax ci alxuraan man yutihi rasula faqad ataa allah nga xam ne ku obéir ndaw li ku ne obéir nga yàlla ndax ndaw li ay ndigalul yàlla la leen di jottali ndigalu yàlla yooyu su ngeen ko obéiree du ndaw li ngeen di obéir yàlla ngeen di obéir jaaree ko ci ndaw li su ngeen ko bañee du ndaw li ngeen di bañal yàlla ngeen di bañal jaaree ko ci ndaw li xam nga lii nekkul loo xam ne lu compliqué la moo tax yàlla lu mu ciy teg si wax fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al balaagul mubin topp leen yàlla topp ndaw li su ngeen ko wanee ginnaaw na ngeen xam ne ñun kat suñu ndaw dara waru ko lu dul jottali bu leer xam nga loolu leer na nañ kon dëgg-dëgg loolu du problème bi li am solo mooy ñun li ñuy wax képp koo xam ne am nga loo cay bañ ak lu mu mën a doon ñun li ñuy xaar ci yow jafewu xaaruñ ci yow ngay ñëw naan Cheikh Mbacké Sakho nii Cheikh Mbacké Sakho laa Cheikh Mbacké Sakho laa xam nga li ñu soxla mooy indil preuve bi yu wane ne Cheikh Mbacké Sakho li muy wax wérul Cheikh Mbacké Sakho dafa réer Cheikh Mbacké Sakho dafa sànku Cheikh Mbacké Sakho day réeralaate xam nga su ngeen demee ci alxuraan yàlla mu ngi wax bi ñu waxee ne wa xaalu lan yadxula al jannata illa man kaana huudan aw nasara maa ñu te ci ne tilka amaaniyuhum
xul haatu burhanakum in kuntum saadiqin nga xam ne yahudi ak nasaraani bi ñu waxee ne du dugg mukk àjjana lu dul ki nga xam ne dafa nekk yahud aw nasaraan lu wax dafa nekk yahud wala nasaraan luñ ca teg loolu mooy seen mbébét yàlla wax yonent bi na ko waxal leen yàlla wax yonent bi na ko waxal ne indi leen seeni lay su fekkee ne dëggu ngeen ñun loolu lañ leen wax li nga xam ne moom la ñuy wax su ngeen ci amee jafe-jafe da ngeen di indi seeni lay su fekkee ne dëggu ngeen mais su ngeen mënta indi seeni lay ñëw nii rek di wax naan Cheikh Mbacke nii Cheikh Mbacke naa te Cheikh Mbacke moom waxul waxu boppam waxu yàlla lay wax ko ci nga xam ne day wax arab bi firi ko ci olof joxe référence bi ne dem leen vérifier wax kooku kay wax dëgg yàlla li muy wax compliqué wul nit ki soo demee vérifier li may wax man loolu nga fay fekk ñëw leen ne li Cheikh Mbacke di wax wérul dem leen ngeen vérifier ngeen joxe référence su boobaa dinañ xam ndax man li may wax wér na wala wérul te li may wax dafa leen dama ne man ci islam laay wax yéen ci sunnisme ngeen wax wala ci leneen man ci islam laay wax waxuma ci leneen képp koo xam ne dangaa am loo ciy weddi indil aaya buy saxal la nga gëm tey weddi man li may wax te li may wax loolu ba keroog àdduna tukki du am ndax li ma doon wax ci wàllu mbaax jigéen su gisee mbaax mais loolu c'est loolu leer la loolu ñëwaat naa ci sax ci beneen vidéo yàlla li nga xam ne dafa wax yonent bi ne ko ñu ngi lay laaj ci mbaax comme li ñuy wax mbërëg li ñuy wax mbaax comme li ñuy wax règle yàlla ne ko waxal ne loolu lor la yàlla wax ak góor ñi ne leen beru leen jigéen ñi suñu nekkee ci mbaax googu di mbërëg googu te bu leen jege ba bañuy laab ci lan ci liñ ko laajoon ci mbaax gi lañ ko laaj bi mbërëg bi ba bañuy laab suñu laabee ci lan suñu laabee ci lañ koy laaj nii mbaax googu góor ñi la wax na ngeen leen beru ñoom jigéen ñi comme dañoo toll ci waxtu woo xam ne dafa am lu ñuy génnee mu ne góor ñi na ngeen beru ñooñu ba loolu di set ci ñoom su setee ci ñoom nag ngeen dikkee leen ci fi leen ko yàlla digalee ndax fa leen ko yàlla digalee foofu la loolu di génnee boo tax yàlla wax na loolu lor la waaye léegi yéen su fekkee ne lii dafa am loo xam ne da ngeen ko ciy bañ loolu jafewul indi leen benn aaya benn boo xam ne yàlla da ciy wax ne jigéen suy gis deret du julli du woor nee naa leen yàlla wax na lii tee nit ki woor ci jamono koor lu mu wax mooy feebar wala nekk ci tukki te mbërëg lu mën a xew du feebar yàlla waxul na feebar te du feebar ci ku ko xam li nga xam ne mooy tee nit ki jege julli yàlla ci benn aaya la ko wax te loolu ñuy wax mbaax wala mbërëg bokku ca kon mu nekk lu leer te sax leneen loo xam ne ginnaaw bi ñu ci waxee ba noppi yàlla dogal na sax am na ñu ñu yónnee fii ab référence bu nekk ci seen téere yi ci seen kutubu sitta yi ba ci téere Buxaari nga xam ne lii ñu wax ne jigéen su gisee baax day julli day woor seen téere yi ñëw na ca wax joo xam ne la même chose la wax ñu ne kenn ci soxnaa yonent bi ci wàll nga xam ne ci jamonoy koor yonent bi nekk ci i'tikaaf mu ànd ak yonent bi ci i'tikaaf googu nga xam ne maanaam dafa nekk ak moom ci biir nga xam ne ñoom ñaar dañoo bokk di def i'tikaaf nga xam ne kon ndaw sa mu ngi doon woor ndaw soosu ci waxtu woowu mu doon gis baax te da daan julli en plus référence yëpp dinañ leen ko jox nga xam ne ñun liñ leen di wax saa yu ngeen ñëwee wax ci leneen ñu indil leen ci seeni téere loo xam ne day ñëw di saxal ñun li ñuy wax te yéen man li may wax adduna du yàgg mukk ba ngeen indi benn aaya bi weddi lenn ci li ma wax kon da ngeen di ñëw di wax nii rek di wax sur la personne de Cheikh Mbacké Sakho te du ngeen wax ci li muy wax moom wax leen ci li muy wax loolu la nit ñi soxla nit su ñëwee wax dara indi preuve yi teg ko soo amee loo cay weddi da ngay indi preuve yi saxal li nga gëm te loolu leer na leen ne adduna du yàgg ba ngeen indi ko moo tax ngeen nekk naan waaw Cheikh Mbacké Sakho nii Cheikh Mbacké Sakho naa jarut sonn jamono bii ñu toll jamonoy dëgg la nit ñaa ngi yeewu te lu adduna di gën a dem dañuy gën di yeewu xëy na yéen li may wax da ngeen koy doog a déglu waaye da ngeen ciy doog a jot bàyyi leen xel am na nit ñu ma daan waxal depuis 2017 gis nga mbir yi nii muy demee nii boobu laa leen ko waxoon dama leen wax ne ci jamonoy dëgg lañ toll lépp luñ dugaloon ci diina te bokk ci dana leer ba nit ñi xam ne lii dañ ko cee dugaloon te bokk ci lépp loo xam ne dañ ko cee génne woon te mu bokk ci dana leer ba nit ñi xam ne lii dañ ko cee génne woon tey dinañ xam ne dañ ko cee war a delloo mu nekk lu leer loolu pexe amu ci lu am solo indi leen preuve yi jox ko nit ñi leen di laaj jox leen seeni preuve ñu mën a xam ne yéen li ngeen wax mooy dëgg mais su fekkee ne yéen du ngeen indi beaucoup preuve man ci li may wax ngeen ñëw naan Cheikh Mbacké nii Cheikh Mbacké naa te li may wax du ngeen ci wax loolu kay mooy nit ñi Cheikh Mbacké li muy wax mooy dëgg
kon dëgg-dëgg macha allah mbir mi noonu la demee ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. إلهنا لسنا من العباد ولا من الزهاد ولكننا معدودون في جملة العباد فبالاسم الذي أوجدت به الخلق من العدم وبما ثبت في اللوح من أقمار شموس علوم القلم إلا ما أدخلتنا في دائرة لطفك الخفي الذي إذا لطفت به لعبد كفي يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jéggalu ci guddee gi xam naa di jéggalu itam ci kii bu gudd bi ñu teg daanaka 9 minutes et quelques. Bon maa ngi nuyu ki jiitu ci daara ji tey dafa mel ni sëñ Max Sarr la ak sëñ Modou Gadiaga ak soxna Astou Kane xam naa su ngeen nuyoo rek ñu tegal ñu nuyoo bi ci loxoy mbooloom yëpp. ki mujj a dugg si tamit sëñ Cheikh Mbaye taalibe soxna Aida ak ñoom soxna Khadijatu Mbaye ak Khadi Diouf ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. xam naa bon proposé woon naa wala laajoon naa pour ñu proposer ay sujet yu bëree bëri am na waaye am na ci benn boo xamante ne nii dafa am ku ma ko yónnee ci mbokk yi ma gis ne daf ma interpellé moo tax wala damaa bokk ci ñi mu interpellé bu taxutoon nag loolu mënoon naa ci bañ a wax. mooy benn vidéo bu Cheikh Mbacké Sakho def di bon li ma ci interpellé nag mooy li mu ci def sama photo saraxatan bu ngeen xoolee début vidéo bi dañoo def sama photo ak photo wu ñaari nit kenn ki mooy sëñ Bousayri Sall keneen ki mooy sëñ Khadim Ndiaye Rachid bu doon ñoom ñaar kese la wax dëgg yàlla sama yoon nekku ci sama yoon du ci nekk waaye lim ci def sama photo te bu ngeen xoolee ci début wax ji nee na ki nekk ci digg bi sax moom xëy na bon photo sëñ Bousayri la def ci à gauche sama photo ci digg bi photo Khadim Ndiaye Rachid ci sëñ Khadim Ndiaye Rachid ci kii beneen extrémité bi nee na ki nekk ci digg bi moom xëy na dinañ mën a déggoo parce que gëstukat la bon moom moo ma gën a nekk gëstukat man wax dëgg yàlla xaw ma dara damay ijji di boole rek ñaan yàlla mu def ñu ay borom xam-xam. li mu wax nag wax dëgg yàlla dafa mel ni défi la lancé xëy na tout le temps ma ne jotagul pour ñu tontu ko mais bu ñu demee ba muy jël sama photo di ko dugal ci ay vidéo wam wala di jël samay wax di ko boole ci ay waxam je pense que man bu boobaa dinaa jël mbir mi man kenn te dinaa ñaan ñiy wax ak moom yëpp ñu jéggal ma toog téye seen kurus ñaanal ma rek bàyyi ma ak moom comme ni ma waxoon sufiyanke bi ñuy def ak salafiste yi ma ne leen ñëpp toog leen de côté ngeen ñaanal ma yàlla bàyyi ma ak salafiste yi buñ fàttalikoo 2016 wax naa leen loolu 2016 xaw ma 2017 ñoom Murtada Rafaay ñu ngi fi ak ñoom Modou Mbacké Touré mën nañoo seede loolu. alors Cheikh Mbacké Sakho bu continuer di wax ay waxam te dugalut ma ci yàlla xam na ne sama yoon du ci nekk xëy na par ci par là dinaa leeral ñi ma war a leeralal ñi may jàngal dinaa leen waxal mu jeex mais bu commencé di poster samay photo wala di dagg samay vidéo di ko dugal ci ay waxam wala di jël samay photo di ko coller ak ay waxam ah là le combat va prendre beneen tournure boo xamante ne du ko neex sarahatan c'est une personne à qui j'ai un grand respect comme ni ma amee respect ci ñëpp même sama aladul xusum damay am respect ci moom mais dinaay faral di artu nit ki benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ñeenti yoon ba juróom-ñaari yoon balaa may dal ci kawam. am na lu mu wax nag loo xam ne d'accord naa ci ak moom mooy bon vidéo bi après mën ngeen ko xool ci seen chaîne boobu Nihma TV xaw ma j'ai pas l'habitude de partager des trucs mais mën ngeen xool vidéo bi ci chaîne am bi di ngeen ko gis yaakaar naa bi mu ko dugalee léegi waragul a yàgg ça doit faire normalement ay quelques heures lay am bi mu ko dugalee léegi 5 heures de temps la am 5 heures de temps mu ngi ko ñu ngi intitulé vidéo bi donnez vos preuves si vous êtes véridique. Donnez vos preuves si vous êtes véridique ci commencement vidéo bi da ngeen gis sama photo ma répété ko loolu moo tax ma ciy wax bu ci defutoon sama photo sama yoon nekku ci. alors ma ne am na lu mu wax loo xam ne d'accord naa ci ak moom te loolu man bokk na ci li ma yàgg a xeex mooy nit ki wax nga bàyyi fa li mu wax ñëw di attaquer jëmmi nit ki man loolu j'en suis victime
moo tax ma xam ko te moo tax ma koy xeex moo tax ma bañ ko kuñ ko mënti def duma ci d'accord maanaam Cheikh Mbacke Sakho wala Massamba wala Mademba su saaga woon yàlla sax dañoo war a wax ak moom ca lim wax pas moom ci jëmmi boppam ji. alors kon bu fekkee côté boobu la moom wax dëgg yàlla aw ma ak moom problème d'accord naa ak moom 100% ay ñëw naan diw yéeféer la ak diw mulxid la déedéet balaa ngay yéeféer loolu ki tontul ci lim la wax ba pare. unzur li zaatil qawli laa lil qaa'ili fal xaqu maqbulun walaw min jaahili même ab jaahil bu waxee ab wax bul xool ki wax da ngay xool jëmmi wax jëm wax boo ko mënee tontu nga tontu ko boo ko mënta tontu nga bàyyi ko fa ñi ko mën a tontu bu ñëwee jëflante ak wax ci aussi simple que ça. am na nag habitude bu bon boo xamante ne ni yenn ci jàngkat yi dañ koo am mooy da ngay wax amuñ ci tontu mais danañ ñëw saaga la saaga sa yaay saaga sa papa saaga sa maam saaga sa nijaay saaga sa bàjjan saaga sa xeet yépp ba pare boole la génnee la ci diine l'islam bi. man xam naa ci dara man téere sax lañ bind ci man am na ñoo xam ne téere lañ bind ci man di ma saaga ak samay waajur donc combat boobu moom bu fekkee moom la Cheikh Mbacke Sakho porté man la ciy fekk si man maa ko ci jiitu. alors kantaa nag ci uute ci idée ak wax ne nangam am na wala nangam amul wala indi leen seen argument ci nangam wala ci nangam loolu mën nañ ci waxtaan ak moom fii ba jant bi di fay. mën nañu bañ a d'accord on n'est pas condamné par la force ñu d'accord ci maanaam yàlla sax binduñu ñun ci suñ jëmi bopp ñu d'accord ak suñ bopp l'être humain en tant que tel d'accordut ak boppam cëram yi d'accorduñ am na cër yoo xamante ne nii bii dafa aw ndeyjoor bii aw càmmoñ bii dafa gudd bii gàtt sa baaraamu loxo yi d'accorduñ ñoom ci seen biir bii dafa gudd bii gàtt alors sa karo yi d'accorduñ dañoo sutante donc doomi aadama képp ku ne danañ xëy d'accord ñun ñëpp ci benn masala loolu utopie la mënta am. walaw shaa allahu la jaala naasa ummatan waxidatan yàlla bu ko neexoon mu def ñëpp ñu nekk benn giir chaque jour ñu ngi may signaler son sëñ Abdou Karim bu fekkee ingénieur de son nga dimbale ma wala nga utal ma micro bu baax en tout cas maa ngi wax ci kaw de bu fekkee son bi baaxu tex bon takk naa micro te maa ngi wax ci kaw je sais pas c'est quoi le problème baal leen ma ngeen def ma signe bu fekkee son bi dafa foorul trop alors ma ne walaw shaa allahu la jaala naas ummatan waahidatan yàlla su ko neexoon mu def nit ñëpp sëñ Abdou Karim kon yokkal sa volume tuuti su ko neexoon mu def nit ñëpp ñu nekk benn giir nekk benn bopp nekk benn gëm-gëm waaye yonent bi yàlla yónni moom ci boppam durant 23 ans yi nga xamante ne ci la woote il n'a pas réussi à convaincre tout le monde yonent bi ci boppam ba ci famille bi ko gën a jege am na ñoo xamante ne convaincre leen ñoom ñëpp dem na fee bàyyi la ñu nekk ay yéefér ñii dem na bàyyi la ñu nekk ay naafeq kon yow boo ñëwee tey naan dangaa bëgg da ngay leeral da ngay nangam te lépp dina leer utopie nga nekk di def te yaa ngi nax sa bopp yow waxal ne rek di nga bay sa wàll ci waar wi di nga bay sa waar ci tool wi bu fu la yàlla tànnal ne foofu la yem mu jeex keneen continuer li fu yonentu bi deful woon saxaabaam yi defuñ ko fi wàllu yàlla yi ak sëriñ si ak boroom xam-xam yi defuñ ko fi du ñun ñii ñoo ko fiy def waaye nag kenn ku nekk ci ñun am na responsabilité wu bay waaram ci tool wi kem fa ko yàlla tànnal ne foofu lay mission am di ki imaam Hassan Cissé radiyallahu anhu li mu dugal ci l'islam ci génération amul kenn ku ko mës a dugal ci l'islam waaye foofu la waaram yem dem na 2008 la jeexal mu dem mission accomplie dafa am ñeneen ñuy jël relève bi xëy na fii ak quelques années ci kanam dina am ñu dugal ci l'islam lu ëpp lu imaam Hassan dugal ci l'islam et on sera fier de ça lii mooy mbir bi kon bul jàppee sa bopp ne ab yonentu yàlla nga bu wàcc bees wala yow ñëw nga iktishaaf nga benn affaire maanaam découvrir nga benn affaire bu bees ci alxuraan bu kenn xamul woon ñëw nga pour gindi nit ñi loolu li ngay def noonu moom ngay xeex après parce que salafiste yi loolu la ñuy def ñëw jàpp nañ ñëpp inqaazul ibad min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad ñëw jàpp na ñëpp ci bidaa lañ nekk ñoom ñoo ñëw pour saxal sunna ak nangam ak nangam moo tax dañuy sonn danañ ko def 50 ans 70 ans bu ñu jeexee mu def alors Cheikh Mbacke Sakho nee na amul benn aaya ci alxuraan bu wax ne jigéen bu amee règle wala bu amee mbërëg bu mu julli bu mu oor léegi man xëy na ñoom bu seeri moom naa leen bàyyi seen wàll ñoom mën nañoo lijjanti seen problème boobu ak Xaadim Jaay Rachid man amoon naa fi ak moom benn kii sijaal boo xamante ne 2017 bi ma demee conférence Daarul Muxti jógee fa mu def audio bu gudd di ma saaga lu nekk mu yàkkal ma ko
donc du ma ko layal na dem layal boppam. mais li ma ci concerné man Cheikh Mbacké Sakho sagam jottali nañ la sama vidéo wala seetaan nga ko ba ngay jël sama audio wala sama photo ba ngay jël sama photo di ko collé ci sa vidéo mooy ne kon dégg nga li ma wax ci yow wala dégg nga li ma wax ci say wax ci yomb na. ñi la daan tontu amuñu argument munuñ laa tontu benn jaam bu xeeboo ngi nii moom mën na laa tontu mën naa jëflante ak yow foo ko bëggee noo ko bëggee ak kañ nga ko bëgg. bu fekkee plateau wu télé nga bëgg wax ma ban plateau nga tànn TFM wala Walfadjri wala RTS wala DTV wala plateau boo tànn ñu lijjanti ko incha allah. bu fekkee Star nga tànn bismillah. bu fekkee Facebook nga tànn ñu live Facebook ñu def ko bismillah. heure boo ko bëgg itam l'essentiel mooy bu fekkee yow yaa ko tànn nag ma yëgal waxtaan wi 2 heures de temps avant pour ma bañ a jàpp dara. pour nga bañ a wax ne damay dem préparer la wala damay dem nanga 2 heures de temps avant pour ma bañ a jàpp ma bañ a jël beneen programme kese. et su la neexee boo ñëwee mën nga jël 30 minutes nga wax li nga bëgg a wax yépp ma tontu la ci 20 minutes bu ma paree. boo paree nga jël 20 minutes nga wax nga tontu ci li ma wax ma tontu la ci 15 minutes. boo paree nga jël 15 minutes nga wax ci li ma tontu la ci 10 minutes ñu ekkati jotaay bi. alors kii bi lancé naa ko ba pare invitation bi lancé naa ko saay boo pare naa loolu benn la. léegi question bi may laajte nag balaa ngay ñëw question bi may laajte mooy nee nga amul benn aaya ci alxuraan bu wax ne jigéen bu gisee règle bu mu julli jigéen bu gisee règle bu mu oor. Cheikh Mbacké indil ñu benn aaya bu wax ne jigéen bu gisee règle mën naa julli parce que nangu nañ ñun ñëpp ne julli ak oor jaamu yàlla la te jaamu yàlla kenn du ko saxal lu dul ci ndigalu yàlla. yow yaa ko wax yow yaay wax ci sa wax naan kon julli 4 rakka yi amul benn ndigalu yàlla bu ci ñëw 2 rakka la ndigalu yàlla ñëw on est d'accord. ibaadaat yi tawqifiya la maanaam jaamu yàlla il faut ndigalu yàlla am ci. léegi julli jaamu yàlla la indil benn aaya buy wax ne jigéen bu amee règle mën naa julli. nit ñi laajee ñu indi benn aaya ne jigéen bu amee règle mënta julli yow indil ñu benn aaya buy wax ne jigéen bu amee règle na julli. indil ñu benn aaya buy wax ne jigéen bu amee règle na oor indi ko. soo indee aaya boobu ba pare ñun ñu indi la aaya buy wax ne jigéen bu amee règle lu julli. loolu benn la. ñaareel bi mooy am na benn xadis bu mu indi xadis bi mu ngi ci Buxaari nee na dañ ko yónnee te ñun léeg-léeg même li muy wax ñun ñu koy weddi dafay nekk ci suñu téere yi. bon xadis bi mu ngi ci 2037 ci Buxaari 2037 mais problème bi mooy Cheikh Mbacké jàngul xadis bi daf ko wax ci olof. de 2 choses l'une di lekk bu ngeen seetaanee vidéo bi après posté nañ texte xadis bi. de 2 choses l'une soit daf koo def intentionnellement pour nëbbul xam-xam soit daf ko def par ignorance wa ahlaahuma murul maanaam benn bu ci nekk musiba la. je m'explique. bu fekkee ne dafa ñàkk a jàng xadis bi maanaam texte xadis bi en arabe siyama daf ko ñàkk a jàng pour mën koo firi après bu fekkee xam na ko def ko siyama tay ko mooy il est malhonnête intellectuellement boobaa lépp lu muy waxati mën na nekk malhonnêteté intellectuelle daf koy wàññil garaat bu rëy rëy ci xam-xam. bu fekkee nag daf ko def te xamul ko mooy ne ignorance am yegg na foo xamante ne moom waratu la wax di am benn prétention ci diine naan dafay joxe fatwa. bon man moom en tout cas man awma benn prétention man chaque jour ma wax ko ci ijji di boole laa toll. waaye moom miy wax ne fi mu toll nii indi na xam na lu bees lu suñu sëriñ si yëpp xamul woon lu boroom xam-xam yi xamul woon lu xeet wi xamul woon depuis junnee at bu fekkee ci niveau boobu la toll mooy il est très mal placé par rapport ak ses prétentions. hadis bi lan la wax nee na dañoo jëlee ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mu ne i'takafat ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam imra'atun min azwajihi mustahadatan fa kaanat tara alxumrata walsufra fa rubbama wadacna attasta taxtaha wa hiya tusalli. kenn ci soxnaay yonentu bi am na yeneen riwaaya boo ko waree tudd nañ tur bi mais comme riwaaya bi tuddul tur bi nañ ci noppi. kenn ci soxnaay yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam def na i'tikaaf
ànd ak yonent bi. baatu mustahaada mu ngi jugee ci istihaada moom la Cheikh Mbacke xamul xëy na moo tax jàngul xadis bi firiwu ko et xëy na moom moo tax muy firee xadis bi que ne kenn ci soxnaa yonent bi sax daan na gis règle di itikaaf di julli. na dellu ci mbooleem xawaamisu luxa yi maanaam bon xëy na bu weddee xadis yi moom du weddi dictionnaire arabe xëy na dictionnaire arabe yi xëy na mënu koo weddi parce que arabe moo koy mën a dimbale muy firi alxuraan comme ni mu koy firi. istihaada firiwul règle Cheikh Mbacke istihaada firiwul règle firiwul jigéen juy gis règle istihaada mooy jigéen juy tuur deret comme jigéen ji muy amee perte blanche comme ni muy amee ay fibrome feebar la ci feebar buy arrivé jigéen nga xam ne dañ la koy jàngal même ci fiq ne la jigéen bu gisee règle ba époque règle temps règle am jeex mu continuer ba temps de limitation bi jeex mu continuer di gis règle na dem faju ji feebar la te continuer di julli. istihaada loolu lay firi firiwul benn yoon règle donc istihaada boobu moom moo may boroom xam-xam yi ñu mën a sukkandiku ci ne jigéen bu gisee règle ba époque règle am jeex bu deret continuer di tuur na dem seeti médecin te continuer di julli. donc indiwoo fi dara lu bees loo xamante ne boroom xam-xam yi waxuñ ko woon wala firiwuñ ko xadis bi ni nga ko gisee noonu la ko boroom xam-xam yi gisee junnee at ci ginnaaw noonu la amee ñu ko mokkal junnee at ci ginnaaw du ne te nga koy soog a gis surtout ñun ñu jàngee ci madrasa Chérif Ibrahim Saleh jàng mokkal nañ xadis bi junnee at ci ginnaaw nga toog fii naan ñun mu ngi ci suñ téere dañ koo xamul xam nañ ko tout c'est juste que li muy firi yow moom nga xamul xëy na. bon maa ngi jéggalu je veux pas tout le temps di wax loo xamante ne xëy na dafay niru mu ne fa rubbama wada'na tasta léeg-léeg daan nañu teg ak tast mooy récipient généralement c'est quelque chose fait de përëm lañ koy defee genre bool en përëm la am naa ko fi mais mu ngi ci néeg bi genre bool la yu ñuy defee përëm moom la ñuy oowee tast récipient comme genre super wala kii bool yu ndaw yooyu. mu ne léeg-léeg daan nañu teg ak tast ci diggante ay ñaari tànkam muy julli deret ji di ci tuuru mais kooku le fait que mu mën a def loolu dafa gis réglam ba époque réglam jeex mu amoon feebaru perte boobu noonu comme ni góor di mën a amee feebaru perte saw mooy salasul bawli comme ni góor di mën a amee yeneen feebar yu mel noonu comme ni jigéen di amee fibrome comme ni jigéen di amee perte blanche comme ni jigéen di amee yeneen feebar yu aju ci loolu. lii la ñuy wax istihaada loolu lay firi dellu ci bépp dictionnaire bu la neex. arab nag duwut ne wax dëgg yàlla da nga koy firee sa xel rek wala da nga koy firee langue Sénégal arab da nga koy jàng ci dictionnaire yi baat yi bu nekk dafa am cosaanam. alors mustahaadatun wala mustahaadatan en tout cas loolu lay firiwul kii bi léegi mu ne yàlla dafay wax ci alxuraan ne wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin d'accord nañu ci loolu mais problème bi man Cheikh Mbacke bii sama laaj la bu fekkee da ngay defaat vidéo mën nga ma cee dimbale saxalal ma ne alxuraan bi mooy bi yàlla wàccee alxuraan bi ngay sukkandikoo ni saxalal ma ne moom mooy alxuraan bi yàlla wàccee boo defaatee vidéo nga leeralal ma ko boo ma saxalalee ne alxuraan bi mooy bi yàlla wàccee nga indil ma say dalil yu wax ne mooy bi yàlla wàccee ba mu sax après ñu doog a discuter et en attendant à partir d'aujourd'hui maanaam fii may waxee nii ñu ngi ci tey la lundi wala mardi dugg nañ ci 1h du matin mardi 28 mars fii ba 99 ans ci kanam incha allah bu ñu fi yàlla bàyyee wala fii ba décembre 2023 saay boo bëggee waxtaan ak man sama buntu ubbeeku na l'essentiel nag ma ko yëgal 2 heures de temps avant waxtaan bi su la neexee bu fekkee jàmp na ba jàmp su fekkee jàmpul mën nga ma ko yëgal avant ñu définir thème définir plateforme bu ñuy waxtaanee soo ko bëggee télé mën naa woo Cheikh Tidiane bi tey suba soo ko bëggee TFM ma oo Pape Cheikh Diallo wala ñoom Pape Anne soo ko bëggee fu ci yow la des yéen ñi ko xam mën ngeen koo jotali vidéo bi incha allah nee ko Cheikh Baye nee na ci moom la des fu mu ko bëgg rek waaye sama ñaari question la am première question bi mooy na ma indil benn aaya buy wax ne jigéen bu amee règle mën naa julli mën naa or fan la ko yàlla diglee sachant que xam nañ ne jaamu yàlla yépp comme moom ni mu koy waxee jaamu yàlla yépp il faut digalu yàlla am ci donc nañu indil digalu yàlla fan la ñëwee ci ne jigéen bu amee règle mën naa julli mën naa or su ko indee man ma indil ko aaya buy wax ne jigéen bu amee règle du julli du or
ñaareeli laaj bi mooy na ma saxalal ne alxuraan bi mooy bi yàlla wàccee ci ñun, na ma saxalal ne alxuraan bi muy jàng mooy bi yàlla wàccee woon ci yonent bi. sadaqallahu alazim. nañ dellu ci suñ suggestion thème bi. Donc pare nañ ci Cheikh Mbacké Sakho. lan la waa thème bi wax. Encore une fois je me répète, su defutoon sama photo ci vidéo am di kii samay wax sama yoon du ci nekk wax dëgg yàlla. Je vais décider de ne plus parler ci ay affaire am. Mais bon, albadi wa azlam, loolu la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Premier thème bi nee na traduction sermon du vendredi. am na ñu bëri ñu ma ko laaj, gis naa ko ci thème ci commentaire yu bëri, mooy firi xutba ajjuma ci olof wala ci beneen làkk bu dul sëñ Mor Mbàkke mi fekkee na jamono bi may wax sufiyankee ci groupe bi WhatsApp yi naan leen yéen ñëpp toog leen ngeen ñaanal ma yàlla bàyyi ma ak salafiste yi. sëñ Mor Mbàkke mi fekkee na ko moom ak ñoom Modou Mbàkke Touré ak ñoom Murtada Rafaay. loolu laa leen waxaat tey nag, yéen ñëpp su ngeen bëggee téye leen seen kurus yi ngeen ñaanal ma yàlla da ngeen bàyyi ma ak Cheikh Mbacké Sakho mi. c'est que moom moo sàkku confrontation bi, nañ ci dem ci loolu. éviter naa ko ba sonn wax dëgg yàlla, yéen ñëpp seede ngeen ci. depuis combien de temps mu ngi wax maa ngi koy éviter di ko esquiver. léegi nag sagam dem na bay jël sama photo di ko monter ci ay vidéo albadi wa azlam, nañ ci dem. Alors traduction wu xutba ci wolof wala ci beneen làkk bu dul wolof, boroom xam-xam yi dañ ci wuute selon ni ñu jàppee xutba ak rôle bi ñu ko jox. am na ñu jàpp ne xutba àjjuma ñaari ràkka lay remplacer ci ñeenti ràkka yi tisbaar waroon na doon. donc bu fekkee loolu la kon julli taxawaay julli la xutba gi am. bu fekkee loolu la kon taxawaay julli la xutba gi am. alors bu dee taxawaay julli la xutba gi am, nañ xool par exemple Cheikhou Diouha, sëñ Omar Thiam, Cheikhou Diouha ma nettali la xutbaam ga. astagfirullah. Cheikhou Diouha daa dem ci benn dëkk ñu fal ko fa imam. bon premier xutba ajjuma bi mu fa war a xutba gaa yëpp dajaloo ñu dem autorité administrative yi gaa yi administrative yi ñëpp ñëw. Cheikhou Diouha solu ba pare ñëw gaa yi sikaral ko mu dugg si. bi mu ñëwee taxaw ci commune bi alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala amma baat mbokk yi xam ngeen lu ma leen nar a wax. waa jumaa jéem ne xam nañ ko fekk dañ ko doon waajal di ko xaar ndeysaan ñëpp a yàkkamti woon dégg Cheikhou Diouha. ñëpp ne xam nañ ko mu ne xay kon dëkk bi ay borom xam-xam lañ de yéen soxlawu leen ma leen di waar. aqimu salaa jug leen ñu julli daal di kàbbar xutbawul jour boobu. gars yi affaire bu intrigue la ñu ne waa Cheikhou Diouha moom lu mu leen def nii ñu ne dañ ko tegal plan semaine prochaine su ñëwee bu laajee ne ndax xam ngeen li ma bëgg a wax ñëpp nañ ne déedéet. semaine bi ci topp àjjuma ñëw Cheikhou Diouha ñëw sol dara ju ngand alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi xam ngeen li ma nar a wax ñëpp ne déedéet mu ne xay kon yéen ñëpp ay jaahil ngeen de ay jaahil moom jaruñoo waxal. aqimu salaa jug leen ñu julli bu ma waxee gën tamit damay perte sama temps. gars yi affaire bi jaaxal waa Cheikhou ci lu mu nekk nii ñu concerté wu ci biir semaine bi ñu ne léegi nañ ko tegal benn ndëgg sërëx mooy àjjuma bii di ñëw su ñëwee da mbooloo mi xaaj ñaar su ne xam ngeen li ma bëgg a wax ñii nañ wax waaw ñii wax déedéet ñu xool nan lay def. mais xam ngeen sama waa ji comme stratège la il ne perd jamais une porte de sortie. mu ñëw taxaw alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya baada. mbokk yi ndax xam ngeen li ma bëgg a wax ñii naan waaw ñii naan déet mu ne léegi yéen ñi xam waxal leen ñi xamul yéen ñi xamul dem leen ngeen laaj ñu xam fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun aqimu salaa jug leen ñu julli. donc gis ngeen alors loolu mooy xutba ak Cheikhou Diouha gi. léegi bu fekkee sëñ Omar bàyyil di ma tuddal Cheikhou Diouha tout le temps nga ma fi obligé may reetaan loo nit ñi. bu fekkee par exemple xutba àjjuma da nga ko jàppee ne ñaari rakkay tisbaar lay remplacer boobaa dafay war nga def ko ci arab bu fekkee da nga ko jàppee noonu parce que ibaada la tawqifiya la. mais nag bu fekkee da nga ko jàppee par exemple comme message la boo war a joxe comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee message la bu muy joxe li xew ci semaine bi ak li xew ci dëkk bi ak nangam ak nangam. bu dee guerre dafa war a am lan la ñuy préparer, bu dee waaraate, bu dee benn xew-xewu l'islam dafa jublu si mu wax ci. dans ce cas dafay bokk ci sagesse, dafay maanaam ci xikma
sa Alioune Sarr yaa ngi gis de Omar Thiam moom ngay dugal ci Cheikhou Diouhala tout le temps dafa bëgg a nekk Cheikhou Diouha wu Canada moo tax. donc bu fekkee loolu la dafay bokk ci xikma ngay wax ak nit ñi ci làkk bu ñu mën a dégg parce que amul benn sens man selon moi amul benn sens nga dem dëkk bu mel ni Danemark wala Norvège di xutbal nit ñi di leen ko làkk ci arab sachant que dangaa dem pour yóbbu message yu yonent bi foofu amul benn sens nga dem Chine di làkk nit ñi arab duñ la dégg. alors am na nag ñu ci tengal trop ñoo xam ne dañ ne forcément il faut français il faut arab nga ko war a defee parce que yonent bi defee wu ko woon arab saxaaba yi defee wuñ ko woon arab nangam. mais man wax dëgg yàlla bokk ma ci ñuy gis tengal boobu ku jàpp ne mën nga ko da nga koy def ci arab bismillah loolu lañ judd fekk nit ñi di ko def amuñ ci problème mais ku jàpp ne ak ni jamono di doxee quand même dafa bokk ci xikma booy woo nit ñi nga woo leen ci làkk buñ mën a dégg parce que wa maa arsalnaa min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum yàlla yónentu bu mu mës a yónni daf ko yónni ci làmmiñu wala ci làkk ak ñi nga xamante ne ñoom la ko yónni ci ñoom waa Quraysh buñ doon ay chinois yónentu bi chinois lay làkk. donc tey ji yow boo ñëwee di wax ak sénégalais bi di wax ak argentin bi di wax ak chinois bi waxal ak ñoom ci làkk bi ñu dégg. loolu mooy ñaareelu point bi ñetteel bi mooy bu fekkee comme niñ koy layalee que ne yonentu bi mësu koo def mais ça peut se comprendre facilement parce que yonentu bi mësta génn kuuru carré Makka ak Médine bi ak Hijaz bi mësu koo génn saga mësu koo génn nag comme ñi mu doon wax ak ñëpp ils étaient en majorité arabe kon dafa bokk ci xikma mu wax ak ñoom ci majorité làkk bi ñu dégg. boo ne saxaaba yi mësuñ koo def parce que yonentu bi moo leen jàngal te saxaaba yi daan nañ tukki wax nañ ñëw ci loolu saxaaba yi daan nañ tukki mais saxaaba yi ëpp yi daan tukki ci ñoom réew yi ñu daan dem yëpp c'était à majorité arabe loolu kenn du ko weddi même buñ nekkul à majorité arabe yi tamit am na ñu dégg arabe ñu fa nekk te saxaaba yi dégguñu woon arabe ñoom ci seen bopp dégguñu woon beneen làkk bu dul arabe jusqu'à la preuve du contraire xanaa ñenn ci ñoom ñoo xamante ne seen cosaan du wutoon arabe ñu mel ni Salmaanul Farisi waaye par exemple ab benn saxaabi boo xam ne cosaanam arab la mu dem Faris mooy actuel Iran fekk fa ay perse déggul persan arabe la dégg kooku c'est logique buy wax mu wax ci arabe mais buy communiquer ak nit ñi def leen di utal traducteur day ut interprète mais saxaaba yi nekkoon Égypte ak daan ñëw Afrique saxaaba yi daan ñëw Afrique ci Afrique du Nord bi la ñu yemoon te Afrique du Nord bi ay arabe lañu woon mooy Maroc ak Tunisie ak nu mu tuddati Égypte ak Libye ak Algérie arabe lañu woon arabe lañ ba léegi donc boo leen fa làkkee arabe dañuy xam li nga wax bu fekkee saxaaba yi doon dem Yemen la ak Habasha dañ daan làkk arabe jamono jooju ba Soudan ba léegi ni dañuy làkk arabe donc amul benn cause bu war a tax man selon moi nit ñëw di ci tengal ba di ci bëgg génnee ni ki ci diine ji tout simplement parce que dafa firi xutba ci olof bal sax dafa bokk ci sagesse parce que léeg-léeg nga gis nit ñi fii ci Dakar man léeg-léeg ma julli ji ci jumaa yi mais imam bi toog di làkk arabe mu leer la ne yow ki nga dendal ça lui dit absolument rien li imam bi di wax te imam bi il est censé donner le message du prophète dafa censé nekk ambassadeur u yonent bi ambassadeur u yàlla muy toog di ko làkk-làkk boo xam ne déggul ko come on loolu pour gàttal rek mais bon comme ni ma ko waxee ñu jox ñeneen ñi seen xaq am nañu gis ne il faut dañ koy def ci arabe parce que ci julli gi la bokk et wax naa ne bu fekkee loolu la bu ko considéré ne ci julli gi la bokk kon dafay war ñu def ko ci arabe wàccee naa xaq boobu ba pare commentaire bu ma ci teg nii nag sama gis-gis la xëy na kenn du ma ci condamné laa yaakaar Gora Niass nee na j'aimerais bien avoir votre réponse sur Nihma TV qui dit que la façon dont nous faisons la prière Gora Niass bu ngeen bëggee ngir yàlla may wax ci lu mel ni da ngeen di ñëw ngeen inscrire ma jàngal leen damaa am plateforme buy jàngale Al Minhaj la tudd waaw mënumaa toog fii tout le temps nee naa leen ngeen ñëw ma jàngaleen ngeen bañ te saa bu ngeen amee problème indi ma tontul leen ko bon c'était juste mais voilà. Premier Ramadan du prophète Seydi Ahmed premier Ramadan du prophète dama koy jàngale ak sama élèves yi nga xamante ne inscrire nañ ci pack Ramadan bi nga xamante ne moom laa def pack bi 10 000 francs lay jar
voilà du ma ko boole ci sama pack boobu pour jàngal ko sama élèves ba pare ñëw di leen ko waxtaanal fii. boo bëggee ma waxtaanee ko wax dëgg yàlla da ngay ñëw nga inscrire nga fay ma 10 000 rek nga dugg ci kii bi pack bi ma jàngal la ko incha allah. xam-xam il faut ñu koy valoriser léeg-léeg bañ a toog rek ne lépp danañ ko am gratuitement. Troisième commentaire bi nee na premier Ramadan du prophète Seydou Gueye, c'est la même réponse que j'ai donnée à Seydi Ahmed. Donc voilà, si ça vous intéresse vraiment, venez vous inscrire sur Al-Minhaj. L'utilisation des réseaux sociaux en tant que musulman, naka lañu ko war a naka lañu si war a taxawee ak fan lañu ci war a yem. Laay Mor Ibnu Khadija moo ko laaj question bu am solo la, nee na utilisation des réseaux sociaux. Wax dëgg yàlla yaakaar naa defoon naa fi benn waxtaan daaw jéeg ak Pape Djibril Fall intervenir woon na ci wàllu réseaux sociaux ak soxna may coor may mun a coor. Je pense que réseaux sociaux yu outil la boo xamante ne jullit ñi dañ cee war a profiter pour vulgariser ci l'islam, waaye tamit profiter ci pour créer ci jàng ci. waaye xam nga tey jii bu ñu toogee ba application yi am 80% ci application yi am ñu du jullit ñoo ko inventé. La plupart ci application yi ñuy jëfandikoo moo xam muy WhatsApp moo xam muy Facebook moo xam muy Instagram moo xam muy Snap wala muy TikTok wala Twitter yépp ñi dul jullit ñoo ko moom. léegi ñun jullit ñi dañuy consommer. yaakaar naa fan yële ci ginnaaw am na benn statistique bu ma gisoon wax ne bokk na ci réew yi ëpp lu ñuy utiliser Twitter Arabie Saoudite. tu vois donc war nañu jéem a xool nan la ñuy promouvoir l'islam ci loolu, mais tamit jéem a éviter mu nekk buntu yàq l'islam, parce que bokk na ci yàq l'islam mooy dañoo libéraliser accès à la parole ba nga xamante ne benn waay bu nekk am téléphone ci poche am rek fi mu toll nii am na télé ak rajo ci poche am. Il n'est plus obligé mu dem Walfadjri jënd temps d'antenne wala TFM wala DTV jënd temps d'antenne. Donc dafay taal téléphone am wax lu ko neex, et seen algorithme yi def nañ ko de sorte que il te suffit juste nga def ñaari slide nga daj ci vidéo boobu, même boo ko bëggul da nga ciy daj. Parfois même boo ko bëggul da ngay ubbi kii daj. Alors ça fait une porte de création de buxaaba, tellement de buxaaba yoo xamante ne réseaux sociaux yi moo leen créé. ngay toog ubbi rek dégg kii ne la boo jëlee laaj boole kook nangam bind nangam dafay faj nangam. léegi yow naïvement tu vas essayer ça, bu la juralee ay inconvénients kan nga koy wax. ngay ubbi rek gis benn waay bu toog xëy na sax léeg-léeg doo gis visage am, voix bi rek ngay dégg boo jàngee nangam boo jaaxlee defal nangam boo amee soxla sangam jàngal nangam rek nga dem yow tamit jàpp ba set ñëw di ko def. C'est extrêmement dangereux, c'est extrêmement dangereux. mu ngi mel ni nga feebar bopp bi metti toog rek dégg naan la boo jëlee produit chimique nangam boole ko nangam moo gën a efficace paracetamol ci bopp bi metti rek nga dem danga koy def. Extrêmement dangereux. benn jour maa ngi ciy waxtaan ak sama benn xarit raisul kalam bi teewoon fi keroog, man même kayfiye bu ma xam bis bu ma ko gisee ci réseaux sociaux yi Facebook wala nangam, jour boobu laa koy bàyyee utiliser, jour boobu laa koy effacer ci sama base de données. billahi allazi la ilaha illa huwa kayfiya bu ma xam, xëy na ma daan ko jëfandikoo wala ma mës koo kii, bis bu ma ko gisee ci réseaux sociaux yi wala ma dégg ku koy joxe ci réseaux sociaux yi publiquement, jour boobu laa koy bàyyee utiliser. Parce que lu baax du lamb. ñaareel bi mooy nekk na buntu boo xamante ne réseaux sociaux yi je veux dire nekk na buntu boo xamante ne tey jii ñëpp def nañ seen bopp ay borom xam-xam. xëy na ñu néew ñoo ci am modestie wu toog nga laaj leen dara ñu ne xamuñ. ay xale yoo xamante ne ci jàng lañ toll wala ay nit ñoo xamante ne fereguñ ijji, ñoom ñooy taal seeni TikTok léegi di def ay vidéo di joxe fatwa ci l'islam, di joxe ay hadis. dañuy dem Google jël benn hadis copier ko ñëw transmettre hadis boobu. donc ñoom en tant que un copieur-colleur def nañ seen bopp boroom xam-xam ci loolu. et d'ici quelque temps rek ñu commencé leen a ooyee oustaz après voilà dootuñ amati jotu jàng, dootuñ talati jàng, commencé kibriyaaw dugg leen ak yeneen yu dul yooyu. en tout cas ñi bon ñi ngi ciy def lu bon, waaye ñu baax ñi ngi ciy jéem lu baax. réseaux sociaux yi daal ci loolu laa ko mën a tënk.
ñu bon ñi ñu ngi ciy def lu bon, ñu baax ñi ñu ngi ciy def ñu ngi ciy jéem lu baax. léegi yow mi nga xamante ne nag yaa koy utiliser, yow yaay xool ci ban groupe nga bëgg a bokk. comme ni ko xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee woon rek, nit ñi ñaari xaaj leen. xaaj boo xamante ne nii nusifat lahumul asiratu wal xijaar wal araiq wal xilaal, ak xaaj boo xamante ne nii jublu nañ dem ci safara, ak xaaj boo xamante ne jublu nañ dem ci yàlla. donc yow mi utiliser réseaux sociaux yaay xool ci ban xaaj nga bëgg a bokk, nga jéem a jël yoon woowu. am na ay site web wala ay application wala ay publication yoo xamante ne xam nga ne lii ci xaaj bee la bokk, yow yaa ngi koy follow. am nga ay page yoo xamante ne xam nga ne ci xaaj bale la bokk, yaa ngi follow page yooyu, yaa ngi koy seetaan. donc bu boobaa bul tuumaal lislaam dara. voilà. kayfiyatu kii loolu mooy say kayfiyat. Omar Thiam li nga bind bëgg naa ko léegi balaa muy dem, xam naa ne waxoo doo tu ne parles jamais pour ne rien dire. mu ne loolu mooy say kayfiyat rongañu gaynde la, gis ko yombul, dinaa la jege jox ma. non mais sëñ man aw ma sax yooyu. man xam nga ay xadis yi rek laa xam, xadis yi ak téere yi nii moom boo ma ci laajee, ak ay ñoom isnaad yeeg Buxaari yeeg nangam taarix yeeg yooyu moom mokkal naa ko, ak xëy na golo yi doon porter plainte ba ñu waroon a am procès. voilà, mais affaire kayfiya yi moom dañ leen koy bàyyi yéen kilifa yi rek. en tout cas moom man lu ma gis ci Facebook wala ci Twitter wala ma dégg ku ko joxe, moo xam ci télé wala nangam, jour boobu laa koy xool. Raisul Kalam bu fi nekkee mën na maa témoin, wax naa ci ak moom bu yàggul. jour boobu laa koy effacer sama base de données, effacer ko ci samay kannash. gars yi maanaam lu baax yombul, te yu siiw yi boo ci toppee embouteillage rek pour preuve, xaaral ba heure de descente nga ne da ngay jël yoonu Liberté 6 wala yoonu rond-point Sandaga, nga xool kañ ngay yegg sa kër. diggante 16h 17h 18h ba jàpp 20h nga jël yoon yooyu nga xool, wala nga jël VDN bi. donc boo bëggee gaaw a yegg nag da ngay am ay raccourcis yu baax yi te siiwul, te ba pare voilà mu wér, yu wér te siiwul. voilà loolu laa bëggoon a wax. keneen ki nee na pourquoi ne pas se référer uniquement au Coran. voilà, c'est une très belle question. gis nga ñun alxuraan kese wallaay suñ moom Mbàkke Xaadim Mbeng man boobu laa ko gëj a dégg. Imran ibnu Hittaana boobu laa ko gëj a dégg. fan yee ci ginnaaw daal am na benn mbokk bu ma fi doon wax naan am na fi financement bañ tabaxal ko école xaw ma fan. alaa yeeti xaal yàlla na ko yàlla defal jàmm fu mu mënti nekk. par exemple kii Ablaye kii just maa ngi ñëw ci sa commentaire, baal ma tontu ki ba pare. ma ne lu tax du ñu référé wu ci alxuraan kese, du wut ne dañuy référé wu ci leneen lu dul alxuraan. maanaam même la question kii posé wu question boobu, yow da ngaa war a posé wu question ci moom, est-ce que ça va. mu ngi mel ni tey jii ma ñëw ne la pourquoi du ñu référé wu ci constitution kese, de façon très basique. pourquoi du ñu référé wu ci constitution kese? ndax réew mën naa référé wu ci constitution kese? déedéet. constitution source la pour yeneen loi yi ak yeneen règlement intérieur yi ak yeneen nangam yi ak yeneen nangam yi. constitution moom moo leen di coiffé. maanaam tey jii entreprise bi ngay liggéeyee wala école bi ngay jàngee ñu def fa règlement intérieur boobu dafa am droit bu constitution bi am ci moom. bu la seen directeur école wala seen surveillant wala sa entreprise ñu tegalee la règlement intérieur bu dëppoowut ak esprit constitution sénégalaise bi, am na ay voies et moyens yu la yoon may pour nga jaar fa attaquer loolu. ba ci sa kër gi nga dëkk, contrat de loyer bu fekkee da ngay louer, contrat de loyer wala bu fekkee da ngaa jënd kër, contrat bi nga kii ak ki la ko jaay bu dëppoowul ak li constitution sénégalaise tëral, am na voies et moyens yu la loi may nga attaquer loolu. léegi est-ce que dañuy ñëw ñu bàyyi loolu yépp ñu ne pourquoi duñu référé wu ci constitution kese? bu ñu référé wu ci constitution kese kon loi yi réglementé location, loi yi réglementé
fay facture ak ku fayul facture lan moo nekk war a nekk ay daanam loi yi réglementé communication lan mooy confidentialité ak lan mooy ci nangam ak nangam dañ koy teggi loi yi réglementé règlement intérieur ci école ba ci loi bi réglementé ne taalibe daara waruñ koo jéng di ko dóor wala dañ ko war a jéng wala nangam lépp dañ koy dàq kon ñu ne nañ référé wu ci constitution kese est-ce que ça va kii wax li tu lui dis ça ma savage ñu nekk Maroc xam nañ ma savage lu muy tekki donc soo ne pourquoi duñu référé wu ci alxuraan kese dañ naan la déedéet ñun référé wuñ ci lu dul alxuraan kese la ñuy référé wu mais alxuraan moom mooy source d'inspiration wu leneen li dafa am lu ñuy tuddee hiérarchie des normes barakallahu fiik Modou Mohamed Diop dafa am lu ñuy tuddee hiérarchie des normes maanaam alxuraan bi moom mooy ci kaw mooy sommet bi moom la ñu yàlla wàcceel mais yonentu bi ci boppam alxuraan jëlu ko woon teg ko mu nekk constitution mais dafa nekkoon source d'inspiration wu constitution wam tout le temps ñu laaj leen ko alxuraan nee na nañ dagg loxo sàcc fan ngay dagg ci loxo bi fan yonent bi mooy ñëw délimiter la fi nga war a dagg ñi xam ne kon nag loi organique bi lii la wax fii la ñuy dagg constitution nee na na ngay marche droit de marche wala manifestation droit la bu constitution bi maye mais pourtant boo bëggee def marche mën nga dem bind yëgle préfet bi pour des raisons x ou y mu ne la non aaye na marche bi parce que xëy na fi nga itinéraire bi nga joxe dafa am liggéey wala trouble à l'ordre public wala nangam et pourtant constitution moo ko joxe donc ndax da ngay wax ne loolu dafa oppose dafa wute non yaa du noonu moo tax billaahi jàng baax te tout le temps ma wax leen ko gis nga laa taaxuzul ilma min suxufi wala al qur'ana min mushafi loolu la boroom xam-xam yi waxoon bu njëkk ba léegi maanaam toog rek dégg nit parce que dafa bokk ci problème bi question bi waa ji laaj léegi ci réseaux sociaux yi toog rek dégg benn Cheikh Baye bu taal caméra wam wax rek nga commencé muy jax-jaxal sa gëm bi nga juddoo ba léegi te xëy na xamoo kooku ragal yàllaam fi mu toll xamoo xam-xamam fi mu toll xamoo niveau am fi mu toll ixtibaaroo ko ba xam fan la toll carrément mu jax-jaxal sa diine chamboulé ko complètement c'est de la même manière nga toog tey ji benn chaîne YouTube wala benn chaîne TikTok wala nangam boo xam ne doo gis ki ciy wax ñi utiliser technique de manipulation yu bari dañ koy def dañ lay defal ay vidéo nangam mais doo gis kii wax mukk am na benn chaîne boo xam ne bu siiw la yaakaar naa am na ay millions abonnés bu tudd laa ilaha illallah chaîne bi français lay làkk chaîne France la yaakaar naa 7 millions d'abonnés la am mais après gars yi waa France chaîne boobu dañ doon intrigué wu di lijjanti kan moom chaîne boobu il a fallu que ñu def processus bu gudd ci xool ak fan la ñu enregistré chaîne bi adresse IP bi muy connecté woo wala compte bancaire bi mu dugal lié ko ak chaîne bi ban réew la ubbee compte bi mais bu gudd a gudd et pourtant vidéo bu mu def dafay am ay millions et des millions de vues am na ñu baree bari ñuy influencé wu ci moom donc c'est extrêmement dangereux. dafa am benn xikaaya bu ñu Mawlana Chérif mësa nettali mu ne dafa dégg benn boroom xam-xam dafa mësa dégg benn noddukat buy noddu di naan allahu akbar pas allahu akbaru y a une différence entre fata bi ak kii bi rufa bi allahu akbar ashhadu an la boroom xam-xam bi apostrophe ko bi mu kii ko bi mu pare questionné ko ne ko allahu akbar bi ma dégg ngay wax fan nga ko jëlee mu ne ko noonu lañ ko biddee ci saxiixu muslim bi ma liig sama kër am naa téere boo bëggee mën naa la kaawal mu ne ko dangaa gis masque bi noonu rek ñu bind ko mu ne ko waaw mu ne ko déggeewoo ko ci sa sëriñ mu déggoo ko ci sëriñ mu ne ko déedéet mu ne ko ndax xalaat nga ne peut-être ki bind téere bi wala machine bi imprimé téere bi dafa juum ci masque bi xëy na tasxiif daf ci am est-ce que xalaat nga loolu balaa ngay ñëw di ko noddee mu noppi mu ne ko xam-xam duwul ne da ngay ubbi téere liir ko rek ñëw di ko jëfee bu doon da nga kaa déggee ci sa sëriñ kooku déggee ko ci sëriñam kooku déggee ko ci sëriñam kooku déggee ko ci imam muslim kooku déggee ko ci ko déggee ci moom ba ci saxaaba bi riwaaya nodd bi ñu mën a wax am na isnaad mais ubbi Google wala ubbi téere xëy na Cheikh Baye mooy tàppe te loolu daf ñu dal ñun ñëpp ngay bind français ngay bind olof léeg-léeg nga bëgg a bind baax na KH bi tam nga bind baana daf ñu dal ñun ñëpp léeg-léeg nga bëgg a bind Cheikh H bi tam nga bind Seck daf ñuy dal ñun ñëpp
léeg-léeg nga bëgg a bind jour nga bind jour ba mu baax nga def espace r bi tëb mu bind jour kese. donc lu la xamal ne peut-être ci tàppe texte boobu dugal ko ci internet site bi nga ko liiree bind na ba pare ba mu defee espace wala ba mu paree am lu modifié wu automatiquement ci texte bi moo xam masque bi la moo xam xaraf bi la mu changé maanaawu baat bi complètement. xoolal par exemple arabe ni mu subtilé nga xam ne baatu al aalam ak aalim maanaam al aalamu al aalimu masque kese moo leen utale bii dañ koy mas ci kaw bii dañ koy mas ci suuf seen maanaa yi comme yàlla ak yàlli. boo waxee al aalamu mooy l'univers boo waxee al aalimu mooy boroom xam-xam. léegi tey jii yow boo ñëwee rek ubbi gis benn texte ñu bind al aalamu wala al aalimu xamoo ndax aalam la xamoo ndax aalim la nga jëlee ko noonu. wala nga dégg benn Cheikh Mbacke Sakho bu toog di wax rek naan la lii mu ngi ci téere bi lii la wax rek nga commencé jax-jaxal ndax damaa war a julli ñaar ak wala damay bàyyi julli. yaa axi diine du foo de daf leen war a jaral ngeen di fay di jàng comme ni ngeen di fayee di jàng ingénierie di jàng marketing di dugg ay écoles yu cher yi ci Dakar am na ñoo xam ne ay millions la ñuy fay di def ay formation na la jaral au moins boo mënta jël oustaz buy ñëw sa kër di la jàngal nga fay au moins am formation bu sérieuse boo xamante ne da ngay formé wu ci sa diine mais déedéet bëgg lu yomb pour wàllu diine ji pare woo cee fay 50 000 mais pour wàllu jàngam àdduna bi moom pare nga cee fay ay millions et boo ubbee Facebook gis benn masala ci diine ji bu jax-jaxal la nga ñëw di ekkati yowmal xiyaam ngir laajte ba du mu tere laa nelaw. man chaque jour ma wax leen ko a'uuzu billahi min kalimati ana bi may jàng daara rek laa leen wax jàng daara imaam ñi fi jàngee daara imaam xam nañ li may wax ni du ma weddi liñ ma chaîné yaakaar naa chaîné wuñ ko kenn ci daara imaam chaîne jéng am na moment boo xamante ne chaîné nañ ma 4 mois yu tegloo yoo xam ne suñ ma tekkee rek damay dem sangu ji maanaam muy guddi muy bëccëg ci chaîne bi laay nelaw ba tey jii sama tànk bi léegi baa ngi ci ba fii may wax ak yéen. am na diir boo xam ne 6 mois am na diir boo xam ne 4 mois Imam Hassan benn jour dafa amoon benn conférence ci daara ci côté école bi foofu bi mu ñëwee ma tëb ak jéng bi dem ba ci kanamam nuyu ko mu ne ma Cheikh Baye kan moo la takk kan moo la chaîné ma ne ko sama yaay moo santaane ñu chaîné ma Assane Dakar moo yor caabi Assane Dakar xam ngeen ko ñu xam daara Imam xam nañ ko Assane Dakar moo yor caabi mu ne ku tudd Cheikh Baye kenn waru ko takk lu tax ñu lay chaîné ana Assane Dakar fekk Assane Dakar dafa génnoon xaw ma dafa footballé woon xaw ma dañoo demoon tan ba mu ne nañ la tekki jour boobu imam moo tax ñu tekki ma waxam jooju mu wax moo tax ñu tekki ma billaahi wallaahi tallaahi et fekk def naa plus de 6 mois ci chaîne gi imam toog na gëj maa gis xamul lu xew pour moom dañ maa yóbbu Mauritanie pour moom nangam ndekki man maa ngi ci chaîne bi ñu jéng am na benn moment boo xam ne dañu gas miir bi ba jot feeraay bi dugal ci chaîne bi suude ko def ci ciment rapide takk ko maanaam potu ndaalu cere lañ ma daan defal def ci benn kuddu meew ak suukar léeg-léeg du am meew bi potu ndaalu cere la ñuy def ma def ci ndox lekk noonu laay reeree tëdd coono boobu yëpp nga sonn rien que ci daara ji boo paree jàng xam-xam beeg sonn bi ñëw ak yeneen léegi boo ñëwee gis ñoo xamante ne ñoom ils veulent tout simplement teglante seen tànk ubbi Facebook wala ubbi YouTube dégg benn Cheikh Mbacke Sakho mu jaxase seen àdduna bi ñu ñëw bëgg laa yëkkatil yawmal xiyaam te waxtu bi jotul. alors sama yaay jour bi sama yaay moo daan jënd chaîne bi ma daan chaîne sama yaay moo ko daan jënd ak xomb bu bees tàq saa yi bu amee quelques semaines wala 1 mois mu changé waat xomb bi parce que jàpp ne rey mu changé waat xomb bi indiwaat benn jour ma ne ko yow da nga maa bañ mu ne ma bañuma la damaa bëgg ëllëg fu say nawle toogee wax ne yàlla wax na nga ne fa yàlla wax na fu ñu ne yàlla wax na nga ne fu ñu ne yonent bi wax na nga ne yonent bi wax na alhamdulilah tey rëccuuma ko je le dis avec plein de fierté sama léget yi dama koy wane avec plein de fierté sama tànk yi ba léegi léget yaa ngi ba fii may wax ak yéen ñi ma xam-xam nañ ko donc xoolal nit ñi dañ daan football man aw ma joti football bu ñu wàccaan ngoon dañ daan petit camp man maa ngi ci chaîne bi ba par àllarba ak alxamis dañ daan dem tan ba ñi xam Medina xam nañ tan ba foofu ak déeg ba foofu fi déeg bi nekkoon aw ma musuma am chance su dem fa lu dul naadiran ginnaaw kër imaam diggante kër imaam ak kër Adja Akara dañ fa daan football foofu léeg-léeg musuma am chance su def ko lu dul naadiran donc like lan lañ doon wax utilisation des réseaux sociaux voilà je voulais savoir kan moo la tarbiya Cheikh Mahi wala bokk looy laaj ci kan moomu tarbiya sëriñ bi yow contrôler ki la tarbiya rek yow
ban rôle la sëriñ am ci situation réew mi fi mu toll nii bon liñ ci xam laa ci xam bu fekkee am na loo ci xam nga wax ma ko lu ma ci xamul étant donné que yàlla du bind par hasard par hasard qu'on sait que des planètes autres que la Terre existent on sait aussi que scientifiques yi ñu ngi siy def ay recherches on aimerait savoir fu si suñuy connaissance toll si diine aussi ce qu'on doit entendre par juróom-ñaari asamaan bon à vrai dire question bu am solo la Ousmane Fall laaj mais man je suis pas un astronaute xëy na loolu bu ñu ko doon waxtaanee damay oo ku mel ni sëñ Mor Asta Touré moom moo ma ci ëpp xam-xam wala ku mel ni Maram Kayre ma jéem ko invité ñu waxtaan ci mais daal ci gàttal bëgg naa wax lii mooy jullit ñi dañoo war a góorgóorlu ci mboolem connaissance yi nekk ci kawnu bi ci univers bi ñu jëm ko découvrir pas toog naan yàlla ci kaw asamaan la nekk yàlla nekkul ci kaw asamaan wala ci suuf nekkul ci suuf wala ci asamaan ni mu nekkee ci asamaan ak ni mu nekkee ci suuf amul wuute donc li nekk ci asamaan ci ay mbindeefu yàlla la nañ ko découvrir li nekk ci galaxie ay mbindeefu yàlla la nañ ko découvrir te alxuraan wax na ci lu yaatoo yaatu alchamsu wal qamaru bi xusbaan والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون yooyu yëpp ay aaya la yoo xamante ne ni ak wa annahu huwa rabbu shi'ra boobu biddiw la yooyu yëpp ay aaya la yoo xamante ne dafay junj ci wàllu astronomie te boroom xam-xamul islam yi war nañ cee gëstu mais en réalité man du sama spécialité donc bëgguma ci wax lu ma xamul sincèrement en tout cas gëstu ci loolu ci jamono ji moo ëpp solo foofu ñëw di ñu wax naan tubéy ji fii la war a yem wala sikkim bi dafa war a gudd wala ñaari julli lañ war a julli wala ñeenti julli wala ñaari jaaro nga war a takk wala benn jaaro alors on continue ci l'aya 32 surat 30 aya 32 Ahmed Gueye dafa posé question mu ne aaya bi lan la bëgg a wax bon surat 30 aya 32 mooy ban surat 30 à ma connaissance mooy suratu Rum aya 32 mooy min allazina faraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun bon aaya bi lan la bëgg a wax xëy na peut-être dañuy wax ñoom ñi koy firi dañ koy firi ci ne ñi nga xamante ne dañoo xaaj diine ji def ko ay tariqa wala def ko ay ngir kii naan école sangam kii naan école sangam non nañ xool aaya bi d'abord fan la commencé yàlla dafa wax ci alquran mu ne daraba lakum masalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka'i fima razaqnakum fa antum fihi sawa taxaafunahum ka xiifatikum wa anfusakum kadhalika nufassilu al-ayati liqawmin yaqilun bal ittaba'a allazina zalamu ahwaa'ahum bighayri ilmin فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليه واتقوا وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين alors ولا تكونوا من المشركين bi mooy aaya 31 bi min allazina faraqu diinahum wa kaanu shi'an kon min allazina faraqu diinahum boobu min al mushrikiin lay wax waxut ak jullit ñi min allazina faraqu diinahum maanaam min al mushrikiin ñi nga xamante ne dañoo xaaj seen diine yi maanaam seen pas-pas yi fii diine firiwul rek religion mais pas-pas quelconque moo xam ñi nga xamante ne ci mushrikuuna yi dañoo gëm ne laata ñii gëm uzza ñii gëm hubal ñii gëm manaata ñii gëm téeméeri yàlla yooyu noonu yëpp wala juróom-ñetti téeméeri yàlla wala juróom fukki yàlla ñooñu lay waxal wakaanu shi'an ba pare ñu nekk ay groupement kenn ku nekk def kii kullu xisbin bima ladayhim farihun ñooñu la yàlla di waxat yàlla waxut ak diine l'islam bi nga xamante ne nii nit ñi dañ cee xaaj parce que jamono jooju noonu école yi amagul jamono bi aaya bi di wàcc école malikite amagul école shafiite amagul école xanafite amagul école xanbalite amagul jamono bi aaya bi di wàcc tariqa tijaan amagul tariqa qadiriya amagul tariqa murid amagul kon mënoo ñëw di wax ne aaya bi ñoom lay waxal jamono bi aaya bi di wàcc chia yi amagul ak ahlu sunna ak mu'tazila xaajaloo bi amagul kon bam ne munibiina ilayhi wattaquhu wa aqimu salata wala takunu min al mushrikin min allazina faraqu diinahum kon min al mushrikin lay wax al mushrikuuna allazina faraqu diinahum ñoom la aaya bi di waxal
moo tax tout le temps ma leen di wax maanaam minimum bi ci jàng arab balaa ngay ñëw rek dinaan xaala wax na lay firi minimum xam règle arab yi te ba pare bañ a jël aaya yi de façon séparée mais di jël aaya yi selon seen siyaaq wala takunu min al mushrikin min allazina faraqu diinahum maanaam min al mushrikin allazina faraqu diinahum vous comprenez donc mushrikuuna yi lay wax waxut ak jullit ñi lan laa bëggoon a wax am na lu ma ci bëggoon a wax mais bon xaaral ma junj ko tuuti rek xëy na Cheikh Mbacke bu déggee dina préparer bu baax balaa muy ñëw ci suñu jotaay bi mooy aaya alxuraan yi séparé leen maanaam jëmmi séparé aaya yi ne suuratu Ruum am na 30 aaya wala am na 60 aaya wala suuratu Yuusuf am na 100 aaya wala 111 aaya wala suuratu Baqara am na benn aaya wala ñetti aaya jëmmi séparé aaya yi mu ngi am bien après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam et bis buñ toogee ci waxtaan dinañ lijjanti problème boobu man ak moom. Alors on continue ci commentaire yi ñu xool yaakaar naa mën nañu daaneel léegi sax buñ paree ñu jël 2 derniers commentaires. kii nee na ban téere moom moo gën a yaatal ci wàllu ijaaza ci xadis bon je comprends pas lan nga bëgg a wax ci wàllu ijaaza ci xadis mën nga bu fekkee mën nga expliciter sa laaj bi ma gën a comprendre. L'authenticité des hadiths Moustapha Mbaye nee na l'authenticité des hadiths Moustapha Mbaye nga baal ma mais loolu moo tax ma créé sama plateforme bi Al Minhaj l'authenticité pour jàngale hadith kese la soo bëggee ma jàngal l'authenticité des hadiths da ngay ñëw nga inscrire foofu ma jàngal la ko mais du ma ko waxtaanee wax dëgg yàlla ci Facebook ku bëgg nag mën na koo waxtaanee ci Facebook mais man du ma ko def parce que bi ma koy jàng dama cee dagg ay billets avion dama cee sonn dama cee fere lu nekk du ma ñëw toog di ko def gratuitement. ba léegi yéen a ngi nii yaay ñoom Omar Thiam ak ñoom Cheikhou Dioha kenn laajuma ndax kenn joxuma sukkaru koor ci yéen voilà sama tee bi may naan kenn laajuma ban tee la sax wala ñaata laa ko jëndee. Authenticité des hadiths 3e question bi nee na Cheikh Omar Sakho ndax léppam ñëw na bon xaw ma kan mooy Cheikh Omar Sakho mais Cheikh Mbacke Sakho moom xam naa ko ndax léppam ñëw na nag bon man j'évite de faire des jugements sur la personne wala des jugements de valeur. Je préfère wax ci li nga xamante ne moom la wax. Est-ce que l'homme est libre de choisir ses actes ou bien il est forcé par Dieu? Bon yaakaar naa ki wàllu alqada wal qadar la mooy libre choix libre arbitre ak destin question bu doy waar la. L'essentiel daal alxuraan wax na ci ñaari côté yépp bi ci njëkk mooy alxuraan nee na wallahu xalaqakum wa ma taamaluun yàlla moo leen bind li ngeen di jëf léegi nag ndax jëf gi buñ ko bindee rek dafay tegtale ne yow ba nga ko defee yàlla la kii nga def ko waaye alxuraan bi wax loolu moo ëlbatiku wax ne wala yarda li ibadihi al kufr yàlla gërëmul ab bokk ab weddi wala ab kéeféer ci jaamam yi maanaam gërëmul jaamam yi nga xamante ne ñoom ñoo koy weddi di def jëfu yéeféer donc je pense que loolu boroom xam-xamu ilmu tawxiid yi ñoom ñoo ci gën a mën a kii en tout cas am na côté boo xamante ne doomi aadama bi amul choix dañ ko bindal mais am na apport bu mu ciy indi par exemple wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha donc ilham bi am na waaye ñaar yëpp lañ la ilham léegi nag xad aflaha man zakkaha wa xad xaaba man dassaha boo ko bëggee comprendre essaye d'être un informaticien programmateur wala programmeur boo nekkee programmeur di nga xam ne ordinateur bi ngay utiliser wala téléphone bi ngay utiliser dañ ci programmer lépp léegi nag yow yaa koy personnaliser ni mu la neexee am na koo xamante ne personnaliser na ordinateur am ak mot de passe bi mu bëgg am na koo xamante ne daf ko personnaliser ak Face ID am na koo xam ne daf ko personnaliser ak kii am empreinte digitale am waaye programme bi yëpp moom ci programme ordinateur bi def na ko donc yàlla bu la ne wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha programme ne lépp ci sa biir léegi nag mu ne la xad aflaha man zakkaha wa xad xaaba man dassaha à toi nag de faire ce que tu veux et boo bu defee li nga bëgg ba pare xamal ne yàlla nee na la dana la fay ci li nga def parce que ilhamoon na la bu baax beeg bu bon bi yëpp yow yaa tànn bu bon bi. waa live bi Omar Thiam live bi dinañu tegu ak yow loxo waa live bi kay moom dañuy kii rek waaye ñoom duñ joxe sukaru koor mukk
alif lam mim gulibati rum fi adna al ardi wa hum min baadi galabihim sa yaglibuun. lan nga ci bëgg a leeral ndax lu weesu la wala xam nga ruum ci alxuraan buñ ko waxee jubluwuñu rom bii de jubluwuñu rom bii maanaam ruum ci alxuraan buñ ko waxee mooy Constantinople mooy actuel Turquie bu Erdogan moom la ñuy wax ruum saa bu alxuraan waxee ruum moom la ci jublu. ci histoire dafa am lu ñuy tuddee premier Rome deuxième Rome ak troisième Rome. premier Rome dañ ne moom mooy kii Rome, deuxième Rome mooy Constantinople su ma juumul, troisième Rome mooy Moscou. mais loolu historiens yi ñoom xam nañ ko bu baax, surtout ñi nga xamante ne xam nañ historien wu religion catholique. donc alif lam mim ghulibatir Rum Constantinople la ñuy wax. xëy na loolu dina nekk lu bees ci ñenn ñu bari, waxuñu Rome bi nekk Italie tey. Troisième question, les étapes du cheminement spirituel. kay bàyyi loolu est-ce que duñ bàyyi bu imam Ndagga Sarr ñëwee ñu waxtaan ci imam Ndagga moom loolu mooy suñu thème ak moom tout le temps. en tout cas daal cheminement spirituel dafay commencer ci suluk, dafay commencer ci murid d'abord. bu nekkee murid ba pare nekk saalik, bu nekkee saalik nekk majzub, bu nekkee majzub nekk aarif ak ainsi de suite. am na benn taayatu Chernobyl bu wax ne usulu tariqil qawmi ahlil haqiqati hudaati waral mahdina min xayri millati taharatu anfasin wa sidqu mawaddatin wa hisqun wa adabun wa ikhlaasu niyati xayaaun wa ikhlaasun zakaun wa fitnatun kazal wara'ul mahmudu fi kulli shiraati. lim na étape yëpp, plus de 73 étapes yoo xamante ne xëy na xajul ñu lim ko fii yëpp, waaye daal bëgg moom moo jiitu. boo bëggee sóobu, boo sóobee ñam, boo ñamee xam, ainsi de suite. l'essentiel daal li ci war taalibe bi ci suñ jamono ji mooy mu njëkk am sëriñ ba pare, te bu amee sëriñ boobu na fexe mu jàng xam li sëriñ bi yor. bu mënee sax balaa muy uti sëriñ mu xam critères yi muy tànnee sëriñ d'abord. mu tànn sëriñ pour mu bañ a def tànninu yaama neex, wala tànninu kii dama koo fan, wala tànninu kii dafa bëri mbooloo, dafa am bës xaaral ma dem ci moom. mu tànn sëriñ, am sëriñ, bu paree mu jéem a xam li sëriñ boobu yor, maanaam jàng ko, je veux dire jàng ko. boo toppee baay fexeel nga xam kan mooy baay ak lan mooy jàngalee baay. boo toppee beneen sëriñ fexeel nga xam kan mooy kooku ak lan mooy ay jàngaleem, nga jéem ci topp. Baay Ñas wax na ne man, bu dee ci moom la, Baay Ñas dafa wax ne man araada an yakuna ma'i fi xaali falyasluk tariqi fi l aqwali wal afaali bi fi'lil ma'murati wa ijtinaabil manhiyaat. ku bëgg a nekk ak man ci li ma nekk na topp sama yoon ci wax ak ci jëf. waaw léegi nag ngay gis ni ko xam ne def ne Baay lay topp te li Baay nekkoon ak lim nekk moom tey comme yàlla ak yàlli. et il continue à se revendiquer taalibi Baay. xutba jumaa ci olof, bon loolu wax nañ ci ba pare. vie de Cheikhou Tidiane, sëñ bi loolu est-ce que dina fi xaj Cheikhou Tidiane yi. Omar Thiam kii de Cheikhou Tidiane lay wàcce ne nañ ko waxal dundi Cheikhou Tidiane. est-ce que yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dina juum? astaghfirullah alazim, tuub naa liir gi sax, parce que damay dégg à part lu ko yàlla jox pour mu jottali, su weesoo loolu moom rek din astaghfirullah alazim. ñeen ñi des daliloo ñeen dañ ci daliloo digganteem ak Omar ibn al-Khattab bu mu koy laaj. astaghfirullah, maa ngi jéggalu, xëy na maa ngi jéggalu ci liir gi. gis nga même xadis boobu ñuy wax naan Seydina Omar laaj na yonentu bi naan ko ndax naan, xadis boobu am na boroom xam-xam yu ko jam d'abord. ça primo il faut ngeen xam loolu. xadis boobu duwul ne boroom xam-xam yëpp d'accord ci ne dafa wér, am na ñu ko jam. ñaareel bi mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bu jamtalu woon ne dana juum, mooy ne diine l'islam amatul njëriñ, amatul sens. ñun ñëpp ku nekk na dem bay daqaar wala mu dem bay mango. maanaam est-ce que xam ngeen lan mooy sensu, lan mooy maanaawu yonentu bi? mooy ne kii mooy ndawul yàlla boo xamante ne ni li yàlla doon préparer mbindee fii yépp depuis ba mu bindee àdduna bi, kii moo ko ñëw pour kaste ko. maanaam sharia bi mu ko jox, te moom yonentu boobu mu nekk jëmmi sharia buy dox ak ñaari tànkam, daf ko ne fii ba jant bi di fay la, fii ba jant bi di fay
léegi est-ce que yàlla ngeen jéggal ma ci kàddu gi mais est-ce que yàlla am na ñàkk ak ñor wala ñàkk naïveté bu toll nii di seetaan kooku muy juum loolu bu amoon rek musiba am na mooy ne billaahi nañ bàyyi diina ji. xam ngeen kan mooy yonent bi mooy koo xamante ne même lu yàlla farataalul bu ko waxee mu nekk farata xoolal xadis boobu nekk ci saxiixu muslim yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ne inna allaha farada alaykum alxajja fa xujju yàlla farataal na ci yéen aj na ngeen aj benn waay taxaw ne kon afi kulli aamin ya rasulallah ndax ci at gu nekk la yonent bi noppi ba muy ñetti yoon ci ñetteel yoon bi yonent bi ne ko zaruni ma taraktukum fa law qultu naam la wajaba walaw mastataatum fi ma leen yemloo yem leen fa su ma waxoon waaw rek mu war donte du ngeen ko mën maanaam ce que cela veut dire mooy xalim ba xudratu yàlla gi yonent bi rek lay déglu sayidna rasulullah gis nga su naanoon sàngara waliyaasu billah sàngara mooy dagan au lieu de café bi may naan wala tee bi may naan su naanoon su lekkoon yàpp mbaam waliyaasu billah yàpp mbaam mooy dagan ci ñun au lieu de yàpp xar ak yàpp ginaar jëmmi nit ku mel noonu ngeen taxaw naan ay dina juumam de tuub leen ko ku wax lii na duggul xalwa léegi maanaam téeméeri junne istighfar la hawla wala quwwata maanaam nag dafa am jullit ñoo xamante ne ni dañu jàppee yonent bi comme benn paa bu nekk seen koñ rek boo xamante ne ni li la ko wutale moom mooy risaala gi ko yàlla jox du noonu c'est pas vrai yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Busayri waxee woon basharun laa kal bashar bal huwa kal yaquuti bayna al hajar alquran dafa wax ne walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala labasna alayhim ma yalbisuun su doon ay malayka ñooy dund ci kaw suuf yàlla war a yónni ay malayka jëmmi doomi aadama la koy solal lu tax yonent bi feeñ ci jëmmi doomi aadama parce que ay doomi aadama la doon dund ak tout court mais il n'a rien de doomi aadama à son intérieur rien de doomi aadama dafay nite lu rek pour mën a nekk ak ñun pour ñu mën koo comprendre te moom wax nañu ko ci ay waxam yu baree bari ku dem ba ne la inni lastu ka hayatikum inni lastu mislakum damay dégg di gis lu ngeen dul gis bëtu yonent bi dafay gis lu dul gis koo xamante ne dafay taxaw nit romb ko mu ne kii safara la jëm kooku nga ne dana juum maanaam koo xamante ne dafay taxaw nit romb ko mu ne kii aljana la jëm kooku dina juum maanaam bu juumee mooy ne kon alxuraan bi amul njëriñ nañ ko sànni bu dee dana juum nañ sànni alxuraan bi amul benn njëriñ da ngeen maytu di wax façon wax yu mel noonu te boroom xam-xam bu ngeen dégg mu koy wax billaay fàttali leen seen nopp yi ngeen wax ngeen def astaghfirullah vision politique bon mën nañu arrêter fii ba suba wala gannaaw suba insha allah on a fait une heure 20 minutes presque on arrête ba suba wala gannaaw suba insha allah taala in uridu illa lislaha mastataatu ñi nga xamante ne ñu ngi laajte dundu Cheikhu Tidiane maa ngi leen di yebal ci waxtaanu Cheikh Ibrahima Sall yi Cheikh Ibrahima Sall bu Géejawaay am na ay waxtaanam xëy na du ñàkk da ngeen ko fekk ci YouTube def na ay waxtaan yu bari ci Cheikhu Tidiane ak Jawahirul Maani ak yu mel noonu man damaa jàpp ne ngeen jéggal ma lii may nar a wax mais damaa jàpp ne tool bi dafa yaatu kenn ku nekk ak fu ko Baay Ñas teg mu fay bay kenn ku nekk ak fu ko Cheikhu Tidiane teg mu fay bay kenn ku nekk ak fu ko yonent bi teg mu fay bay maanaam man bu ma ñëwee nit damay wax ci ay maarifa ak ay nangam ak am na ñu koy def di lekk d'accord ma ak ñoom damay ñëw di yokk ci xar mi karaw amul sens su ma ñëwee ne damay waxtaan ci Cheikhu Tidiane ak ay tariqa Tidiane ñoom oustaz ba bu Ahmed Ba ak ñoom oustaz Aboubacar Ba ak Tidiane yi ñu ngi koy def depuis bellu rek ci loolu lañ nekk kon amul benn sens ma ñëw ne man dama koy def su ma ko defee damaa ñëw di yàq ngelaw gémmiñ donc li ma jàpp mooy kenn ku nekk ci ñun na bay waaram fi ko bàyyi teg wala fi ko Cheikh Tidiane teg wala fi ko yonent bi teg bu fekkee ci diine ji la am na ñuy waxtaan ci wàllu fiqh man du ma ñëw di immiscé wu ci seen sujet naan dama ciy wax am na ñuy def tafsir alxuraan du ma ñëw di immiscé wu ci seen biir naan dama ciy wax mais am na ay sujets yu spécifiques yoo xam ne ñoom waxuñu ci man mën naa wax ci loolu laa jàpp selon moi mën naa am ma juum mais loolu laa jàpp donc vraiment bu leen dégg wala bu leen gis may ñàkk a wax ci yenn yi c'est pas parce que xëy na dama koo xamul wala peut-être yàlla xamal na ma ci lu bëri mais dama jàpp ne duwut sama waar ci tool bi ma bàyyi kiyal pour ma war koo bay am na fu mu ma teg
naa jéem a góorgóorlu ci loolu fexe ba en tout cas bant bi ma dénk ci mbaar mi ma samp ko mu dëgër. keneen ku sampul bantam boobu moom la engagé mais man li ma sant dinaa ko def ni ma ko war a defee ba bu ma dajeek moom siggi te dinaa fexe ba fépp fu ma bett du ma changé toogaay. dégg naa ñu ne Baye nee na man fexe naa ba kenn yabul Cheikhu Tidiane jaareel ko ci man léegi nag ñun taalibe mi nañ fexe ba kenn bu mu yab Baye jaareel ko ci ñun. ci loolu la ñuy góorgóorlu waxtaan ci Baye ay waxtaan ci tarixa Tijaan waxtaan ci faydu mu ngi fees dell ci YouTube bi ñëpp moom la ñuy def ñëpp su ma ñëwee di ko def embouteillage laay yokk rek embouteillage li ma wax sànq embouteillage ngay yokk. firi diiwaan bi su ngeen bëggee firi diiwaan laaj leen ma jox leen référence Cheikh Mahi Cissé mooy dàq firi diiwaan ci kaw suuf ak Oustaz Barham Diop dem leen ngeen déglu leen. ay Rihla Konakri Oustaz Barham Diop firi na Rihla ak Baye dem leen ngeen déglu ko. voilà waxtaan ci ay faydu Oustaz Ba def na ko demal nga déglu ko. waxtaan ci Cheikhu Tidiane Aboubacar Ba At-Tijaani ci la nekk Cheikh Ibrahima Sall def na ko Jawahirul Maani Cheikh Ibrahima Sall waxtaan na ci demal nga déglu. ñun ngeen bàyyi ñu ak mustajiddaat yi maanaam yi bees yi am te ñoom seen jamono yooyu amul woon ñoom Cheikh Mbacke Sakho ñoom Ahmed Lo ak ñoom Alpha Ba ak ñoom Murtada Gaye ak les kangourous les pangolins la ngeen bàyyi ñu ak ñooñu ñun foofu la ñu bàyyi teg. in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.